Wolof Pub TV. foo ma fekk maa ngi daw te sama lal kenn du ca nelaw mukk foo ma fekk maa ngi daw te sama lal kenn du ca nelaw mukk su ma dee ñëw duma àndaale benn bruit duma àndaale benn yëngutu te fi ma juddoo fi lay ñàkkewaat sama bakkan su ma dee ñëw damay bette de ki topp ci man nag mënta ñëw te àndaalewul bruit man maay kan waay ngir bëgg a bàyyi Wolof Fall TV ci objectif bi ko taxoon a jóg tax nañu créer leen benn chaîne YouTube bu ñuy wax Wolof Pub lépp luy publicité wala lépp luy cax incha allahu foofu la jëm kon mën ngeen a dem ngeen abonné foofu wassalaamu aleykum